وإذا النساء نشأن في أمية رضع الرجال جهالة وخمولا. bi ñuy wàcc tuuti tuuti di wàcc tuuti tuuti ba agsi ci penc mi nag penc mi wa ida nisaau nasha'na fi ummiyatin radaa arrijalu jahalatan wa xumula. nee na jigéen ñi ku leen dimbalewul yëkkati leen ñu bàyyi aada dellu ci yitte ak baax nee na fexe nga ba góor ñi namp musiba. waaw bu góor ñëpp nampee musiba adduna tukki ci seen kaw. bu góor ñëpp nampee musiba adduna tukki ci seen kaw. amul werante. mutanabbi benn waykat nee na isa gaamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. boo demee bay rey sa bopp di wut tedd nga fexeel ba bu fekkee ci kaw nga jëm daal bul taxaw mukk te ëggoo ci biddi gi seetal da ci gën a kawe nga dem sàkku ci loolu rek waaye diggante bul ci sol dara. fa taamul mawti fii amrin xaqirin ka taamil mawti fii amrin azim. ndax ka dee moom bu xase bay ñëw nga doon sàkku lu kawe ba dee ci ak ngay sàkku lu tuuti ba dee ci ñam képp. moo tax wala fi di wax ne kuy dee ci àll na la gaynde rey mooy da ngay seet li gën a kawe nga bëgg ko ba loolu cay fekk la. waaw kon ñoo ngi lay sant bu baax ci teewlu gi nga doon teewlu vidéo bi tey sàkku ci yow nga dem ci YouTube bi nga bind Wolof Fall TV nga abonné soo noppee nga bës fii ngir suñ dugalaatee beneen vidéo bu bees nga mën cee jot. Wolof Fall TV. Dem leen ci YouTube abonné ci Wolof Fall TV. Wolof Fall TV. Dem leen ci YouTube abonné ci Wolof